Serigne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo jiitee liggéeyu bu baas gi ginnaaw bi ñu ko dalalee ñu dalal jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiitee organisation wax dëgg yàlla organisation nekk bànqaas bu am doole ci biir daara ji Serigne Cheikh ñu ngi lay ziar te di la dal. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Moussa ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziare ñëpp rek xam naa ñu ngi jégalu bu baax jërëjëf. jërëjëf Serigne Cheikh waaye nag yaakaar naa bu ñu waxee organisation moom yaakaar naa mu lépp mooy tënk daara ji maanaam organisation moom bu ñu yeboolee mooy liggéey bi maanaam organisation ak bis bu ak daara jotoon ni daayira Nuuru Daarayni ndax jiite seen organisation yomb na. waaw jiite organisation bi yomb na yomb na ndax wax dëgg yàlla ñi nga seqal liggéey bi ñoom ñoo la ko yombalal ndax kenn ku ne wax dëgg yàlla liggéey ba nga xam ne jox nga ko na mu gën a taw feexee noonu la koy defal wax dëgg yàlla moo tax daanaka liggéey bi moom yomb na lool ci ñun fi mu ne nii wax dëgg yàlla. macha allah Serigne Cheikh jërëjëf maanaam organisation maanaam bu jëmee ci bis bu mel ni Nuuru Daarayni gàmmu ak Nuuru Daarayni fi ko gàmmu toll ak maanaam ni mu fonkee gàmmu rawatina dëkk bi ndax kenn gi nga xamante bi nii moom lañ ko jëlee muy sa mag ña maanaam ak organisation ban taxawaay la ciy taxaw ci organiser maanaam dañuy bàyyi ba bis ba wala ñu bàyyi ba mu des 2 semaines wala 1 semaine rek ñu organiser xool commission yi tànn wala ba rythme lañ ciy dox. gàmm gi moom daanaka buñ jógee ci gàmm gi tey jii daanaka suba rek daanaka tàmbaliwaat nañ waaw liggéey bi nekkul loo xam ne dañuy bàyyi ba gàmm gi ñëw waaye liggéeyu at la daanaka bu gàmm gi tàmbalee rek bu jeexee rek dañuy tàmbaliwaat liggéey bi incha allah rabbi nekkaat ci. macha allah ñu gis ne léegi ñu ngi dégg say kàddu nga ne liggéey bi yomboon na yombul maanaam lan moo gën a jàppandal ci liggéey bi ci seen côté maanaam lan ngeen xalaat ne moo gën a jàppandal liggéey bi ci seen côté. waaw comme daara ji ni muy doxee mooy dan ko def ay commission bu nekk la nga war a yor yaakaar naa commission yi yëpp jaar nañ fi ba jàll loolu nag moo yombal liggéey bi loolu wax dëgg yàlla ba commission bu nekk lan liggéey bi ñu teg ci sa loxo yaa ngi koy def na mu waree ba yomb na ci ñun loolu wax dëgg yàlla macha allah. waaw jërëjëf Serigne Cheikh mais ñu gis ni commission yi fi jot a jaar mais commission yooyu damaa xamul ndax organisation ñoom ñooy tënk ne diw ak diw ngay àndal wala ñoom ñooy xool ki leen neex ñu ànd ak moom wala nit ki mooy xool commission bu ko neex mu bokk ci. déedéet sax moom organisation ñoom ñooy xool membre yi kenn ku nekk am na commission boo xamante ni bii saytu na la ba xam ne commission bi yow war nga faa mën a nekk te boo fa nekkee di nga ko doxal ñu dugal la ci commission boobu noonu lay doxee. macha allah Serigne Cheikh xam naa kon duñ la fi téye waxtu yàgg ndax ku ne xam na ne toogaay bi xaw na yàgg depuis boobu ba léegi ak ñi ñu àndal liggéey bi xam naa kon bu ko defee rek ñu yow moom mënoo ñàkk a soññee ci biir daara ji maanaam ndaw ñi nga xam ne tey su ma yeboon ne yaa ci jiitu ndax bu ne jiitu organisation moom daanaka suñu jiite daara moo jiite daara ji suñu yeboo sax wax loolu maanaam bañ soññee ngay defaat ci ndaw ñi nga xam ne tey ñoom nga jiite ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu organisation. waaw xanaa gën a góorgóorlu rek ñi ngi ci waaye nag ñu gën a góorgóorlu nga xam ne comme li fi ñi fi jaar ñëpp wax rek dëkk bi moom képp ku fi dëkk dafa am noo war a doxee am foo war a nekk itam léegi nag boo juddoo màgg fekk say kilifa am fu nekk da ngay góorgóorlu ba jéem a nekk foofa muy ci wàllu doxin ci daara ji ak wàllu doxin ci dëkk bi yëpp rek ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax waaw te itam gën a fonkaat bis bii nga xamante ne bii amuñu lu dul moom bis bii suñu tawfeex jëpp ci bis bi la nekk ndax suñuy kilifa lañuy fekk ñu di ko def te amoon ci ndigal itam ci sëriñ bi kon nag buñ ëgsee ba fii te mu nekk liggéey bu yàlla nangu ndax liggéey bu yàlla nangu rek moo ma ne tey su ma jumulee mooy 108e édition loolu yombul te wax dëgg yàlla bis bu nekk muy gën a tawfeexee kon ndaw lu nekk foofu di gis loolu nag da nga war a gën a góorgóorlu bu baax rek nekk ci rek bañ a bàyyi incha allah. Serigne Cheikh xam naa kon duñ la fi téye ndax organisation moom rawatina jëwriñ organisation du am jot te tamit wax tamit yàlla waxtu wi da koy xat da koy jot lool xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga daal di delluwaat ci daara ji waaye xam naa kon bu ko defee xam naa foofu na ñuy tëjaat émission bi di jégaluwaat ñëpp di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah